auzu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim barke borom Tuubaa. kon ñu woon ci téereb Sëriñ Alaaji Mbàkke Xaadimul Xadim bi mu tuddee waxtaani Sëriñ Tuubaa wala toom bi borom Tuubaa xaaj bu njëkk bi mat na ñu fas yéene tàmbali tey xaajum ñaareel bi kon fii la tàmbalee insha allah. auzu billahi min asheytaan rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaan rajim. rabbi auzu bika min hamazaati shayaatini wa auzu bika rabbi an yaxduruun. bismillahi rahmaani rahim. allahumma bi haqqi wajhillahi taala alkarim salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana muhammadin alfaatihi lima ughliqa wal xaatimi lima sabaqa naasiri alxaqi bilxaq wal haadi ila siraatika almustaqim wa ala alihi wa sahbihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. salaatan wa salaaman wa barakatan taxulu biha li cheikh alxadim alxaayil wajal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa xalbi arshida maxtarta wa radita lahu fi lxaali wal maal awnaka yaa muin wa bika nastain. waxi sëriñ bi ci yéene li jud bi niyatin la dabtidaai cheyin fa anta waahibu tidaai. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na boo bëggee jàng alquran na nga ci yéene génn ci mboolem lu la sunu borom tànnalul ak dugg ci mboolem la mu la tànnal. boo dee jàng ab xasida ci sama xasida yi boo dee jàng ab xasida ci sama xasaayid yi mën nga cee yéene lu la neex kon danga ko am. bu fekkee ci ma def ginnaaw bi ma jugee jolof la wala ci at ma fa jugee waaye xasaayid ya ko jiitu moom déedéet. boo dee werd na nga ci yéene yàlla jariñ la ci àdduna ak alaaxira ci lu dul lor ak jege yàlla tabaaraka wa taala ak yonenteem sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallam wa barak jege gu lay jariñ te du la lor. boo dee naafila na nga ci yéene dundal sunna yonent bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallam wa barak saar yu gàtt yi yu la ci neex njàng wér na lool. kon day mel na lépp lu ñuy jëm war nañu ci am yéene door caa jëm. bu dee yii mu wax moom dégg nañu ko. bu dee yeneen nag dañu ci yéene ngërëmam. nawaytu rida rahmaani fi xidmati liman ila gayri nahwi saaxaman lay seen xool xadiis yi itam day firndeel ne jëf yépp ñu ngi takku ci yéene. innama al amalu binniyaati wa innama li kulli mriin ma nawa fa man kaanat hijratuhu ila llahi wa rasulihi fa hijratuhu ila llahi wa rasulihi wa man kaanat hijratuhu li dunya yusibuha aw imraatin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi rawahu albuxaari wa muslim. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na képp ku bëgg sunu boroom jox ko la mu bëgg ci àdduna ak alaaxira nay toppi ndigalam. képp ku bëgg di topp ay ndigalam nay yéene ndax yéene moo koy wommat jéemee ko ci ak topp. képp ku bëgg sunu boroom di ko fegal lu mu ragal ak lu mu sib nay moytu ay tereem. képp ku bëgg di moytu ay tereem na yéene ndax yéene moo koy wommat jëmee ko ci moytu tere yi wér na lool. sunu boroom kon ci xol la ñuy ànd ak moom cëri topp ci walla waalam. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas nay laaj kenn ci mag ñi ne ko loo fi nekke woon ba ma nekkee foofee mu ne ko di sàkku nga bañ a dellusi ba wax ja jeex. sëriñ bi ne ko loolu wolof di wax saan wu dellusi xam nga ko mu ne ko waaw. sëriñ bi ne ko xanaa ba ñu koy wax wu baax texul mu ne ko déedéet saan wa ca des kay lañu ci jublu. sëriñ bi ne ko saan wu baax de wa ca gën a rëy wa ca gën a rëye gën wér na. xëy na wax ji gën a gudd lii waaye lii lañu ci dégg wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahli wallahu alam. waxi sëriñ bi ci fonk ay waxam ak bañ koo waxal lu mu waxul. innama yaftari alkadiba alladina laa yuminuuna bi ayaati llahi wa ulaika humul kaadibuun. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na waxal waaju baax lu mu waxul léegi la waaye bu njëkkoon ku ko defaa bu ñu xëyee dañu koy fekk mu doon golo. bi yonent bi salallaahu taala alayhi wa sahbihi wa sallam wa baraka ñëwee la ko yàlla teral du defati loolu waaye ba léegi ku ko def àtte booba mi ngi daw ci moom wér na. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na des na diggante bu gàtt ku mën a wax ne nee naa te muy dëgg du ñu nangu mu di ko waxee fi suuf fu kawe la koy waxee siw na. li muy xam ne moo di lu àdduna di gën a dem darajaam di gën a feeñ di gën a yëkkatiku. darajati taalu walaysa tanxafid wa man naxa min al wara xafdi xufid. lii mu mujj a wax dañuy xamal ne ku koy yëkkati day yëkkatiku wallahu alam. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na fekke samay wax jar na sol dalli weñ di dox ba mu xaar siw na. sëriñ bi ay waxam lépp faydu la ku koy dégg day leeral ab xolam di sax ci moom nga xam ne faaw mu koy jëriñ wallahu alam.
wajal kitaabati wa xawli indaka xaqal yaxiini furxatan li jundika. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na dama wax saa borom ne ko mbooloo mii ma topp di wuyoo sama sant di taasu ci sama barke dama bëggoon nga wax ma li nga gën a bëgg ma sant leen ko ñu di la ko defal. mu ne tekk ba ma ne bu doon kuy fàtte na ko. ma dellu waxaat ko mu neeti tekk ma dellu waxaat ko mu ne ma fu ñu toll di la waxtaane, fu ñu lay waxtaanee danaa leen fa tiim ak waa may xéewal di leen ko sotti ba keroog ñuy bàyyi. moo dóori seet siw na li dañuy xamal sopp gu ko boroomam sopp. nee na boroomam xamal na ko ne moom la gën a sopp ci kudul moom. allamani bi annani ahabbu ilayhi min gayri wa man yuhab. sëriñ bi itam bu nu xoolee ay mbindam dañuy gis ne day waxtaane boppam ngir topp ndigal loolu. zafirtu wa bil alaa'i inni muhaddisun bi kawni xadimal mustafa wa huwa yaxfazu. murit bii di wax ci sëriñ bi war nay fexe góorgóorlu ci wax lu ko wóor te ànd ak teggiin yu mat tey teewlu. loolu mooy waral dana jariñ keneen. wallaahu alam. waxi sëriñ bi ci julli juróom. inna salaata kaanat ala almuminina kitaaban mawquuta. sadaqallaahu al-aziim. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na ubbi ko mooy tàmbale ci jullik farata lu dul alhamdulillah mi ngi mel ne nga dem ci kilifa ga nga gën a fonk ne ko dama laa soxla mu ànd ak yow ba ca barab ba mu gën a fonk yegg suuf ne la waxal say soxla la wax lu dul alhamdulillah mi ngi mel ne nga seen janaab mooy muus mu mel ne nga seen janaab foofa wàcc ko fa daw topp ca wér na. lii moo di alfiqhul maliki. téewul sëriñ bi moom ci ay atam yu mujj ci zaahir bismillahi rahmaani rahim daanaka ubbi ko waaye diglewul ku ko ci roy ndax daa ami jagle. wallaahu alam. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa sëlmal jullik timis ne barab bi ni dekkee ak ba niy daje daa soree lool. képp koo xam ne daana taxawal julli juróom dañ koy defaral ci yoolub ay julleem lu muy war ba yegg fa nuy dajee. képp ku leen daawul taxawal bu dekkee dañuy jàpp ci ay tànkam di ko diri ci kanamam wuti taxawaay bi wér na lool. malaaka yi def li umpale wuñu li jaam bi nekkoon moo tax ku nekk war nay xam ne li ñuy def ñu bari ci mbindeef yu dul nit ñi ngi koy gis di ko xam ginnaaw sunu borom. sëriñ bi nag taxawal la wax te am na fu mu ko firee xam le ne moo di ci boole naafile yi. wallaahu alam. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa sëlmal génne dama ne koo xam ne julli da ko soxlaal wallis mbiri dana jariñu ci julli gi ak mbiri. koo xam ne mbiri dañu ko soxlaal wallis julli gi du jariñu ci mbiri du jariñu ci julli gi. jaam yàlla tabaaraka wa taala moo di liggéey bi nu sant. aada yi dañu leen di dimbali ci jaamu gi. faqu anfusakum wa ahlikum naara. wér na lool. aada yi ñooy lu mel ne lekk ak naan ak denc soxna wala war noo xam ne sunu borom mooy àtte moo tax ku toppul li muy digle lu ko naqari ci boppam na xam ne daa tooñ boppam. wa maa xalaqtul jinna wa insa illa liya'budun maa uridu minhum min rizqin wa maa uridu an yut'imun inna allaha huwa arrazaqu zul quwwati almatin. sadaqallahu alazim. waxi sëriñ bi ci koor ak laylatul qadri. yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. sadaqallahu alazim. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu daawul yónni ci weeru koor ku wóorul daaw ko def loo dara. weeru koor itam ci la daan gën a bari lu muy joxe. wér na lool. am na taalibe yu doon dundal laylatul qadri ci ni ko sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ande ci way ba mu ko yëgee ne leen du tey wax leen ci geneen guddi tey jii la siiw na. lii ñëw na ci beneen nettali bu gën a matali gën a laar. waaye yi ñoo tàmbale dunaka yaa man laylatal qadri tarum nazman ata bima xaka ahlul ulum. kon nettali bi day xam ne guddi gu ñu lëm la téewul dundal ak guddi gu mu mën a doon day dindi ay bàkkaar rawante nag ci weeru koor. in tuxyi laylatam bi zikri rabbika tusbih ka yawmi waladatka ummuka. waxi sëriñ bi ci adak. wa mimma razaqnaahum yunfiquun. sadaqallahu alazim. am na ko mas a jóge fu sori ñëw jox sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ab xaalis bu bari ne ko adaka la. sëriñ bi ne ko dellul fa nga jóge woon am na juróom-ñett ñu alxuraan tudd koo ci gis nga jox ko siw na. bokk na ci faratay adaka ñàkk a toxal. qul niyatun tamaamu xawlin wa tamaam nisaabuha adamu naqlin za tamaam.
bu fekkee ñooñee mu nekkal daa am ñu leen gën a aajawoo da leen di jox dara doodu yóbbu la ca des feneen juróom-ñett ñi muy tudd andi na leen ci Tazawudu Subaan ñoo nekk nii ci aaya bi innama sadaqaatu lil fuqaraai wal masaakiini wal aamiliina alayha wal muallafati qulubuhum wa fi riqaabi wal ghaarimiina wa fi sabiilillahi wa bini sabiili faridatan min allah wallahu alimun hakim waxi sëriñ bi ci tuub wa tuubu ila allahi jamian ayyuha almuminuuna laallakum tuflihun sëriñ Tuubaa xaada lahu llaahu maxtaara lahoo nee na doomu aadama yaar képp laam yéene ak tuub li baax bu fekkee daa bari ba mënee futa def lépp danga cay def la nga man la ca des nga di ko yéene bu ko defee ñu def la nga yéene ne la nga def di la ko fay li bon itam bu fekkee daa bari ba mënee futa bàyyi lépp danga cay bàyyi la nga man la ca des nga di ko tuub bu ko defee danañ ko far te lu ñu far ak lu ñu bindul ñooyam wér na sëriñ Tuubaa xaada lahu llaahu maxtaara law nee na ki nga xam ne dañu koy jëmale ci lu amul njariñ ginnaaw tuub gu sell mi ngi mel ne ku wàcc ba noppi ñu lekkloo ko ki nga xam ne dañu koy jëmale ci lu xaraam wala lu ñu sib ginnaaw tuub gu sell mi ngi mel ne ku ñu lekkloo ay xal wala ay jiit bu leen ku baax woowee ci ñam bu baax ni ngeen lekk waaye ku leen bëgg a lekk loo am wàcc wala ay xal wala ay jiit bu leen nangu wér na lool lu ci nekk li munu andil ci misaal mi danañu xamal tool waaye wallahu alam waxi sëriñ bi ci ndigali ak tere yi inna akramakum indallahi atqaakum sadaqallahu alazim sëriñ Tuubaa xaada lahu llaahu maxtaara lahu mas naa wax ndax xam ngeen liimaan ak lislaam ak lixsaan ñu ne ko dégg nañu ñu di ko wax sëriñ bi ne liimaan moo di lépp lu am nga gëm ne yàllaa ko dogal lislaam moo di lépp loo am nga génne ca wàllu yàlla lixsaan moo di lépp lu mu dogal mu neex la wér na lool sëriñ bi xaaj yi di liimaan ak lislaam ak lixsaan lu ci nekk danoo wax la ca gën a itteel kon li gën a itteel ci liimaan moo di gëm dogal bi li gën a itteel ci lislaam moo di joxe li gën a itteel ci lixsaan moo di gërëm yàlla tabaaraka wa taala wala sëriñ Tuubaa xaada lahu llaahu maxtaara lahu mas naa wax wa faalul xayra nu ngeen koy firee ñu ne ko wa faalu ni ngeen def alxayra aw yiw sëriñ bi ne ñan ñoo koy def ñu ne ceel sëriñ bi ne wa faalu juróom-ñaari xaraf la alxayra juróomi xaraf la juróom-ñaari cër yi lañu wax ne sax leen ci juróomi ponk lislaam yi te bu leen ko baax wér na juróom-ñaari cër yi lañu wax ne sax leen ci juróomi ponk lislaam yi te bu leen ko baax wér na ponk lislaam ñoo di wax laa ilaha illallah ak julli juróom ak joxe azak ak woor ramadan ak añ màkk wallahu alam sëriñ Tuubaa xaada lahu llaahu maxtaara lahu mas naa wax ndax xam ngeen waajib ak manduub ak mubaax ñu ne ko noo ngi koy dégg sëriñ bi ne ndax xam ngeen luy seen waajib yéen ñu ne ko déedéet sëriñ bi ne moo de wàcc lali te dem ci deri jaamu ji yàlla xam ngeen luy seen manduub ñu ne ko déedéet sëriñ bi ne moo di wàñña di ko ndamu ba ñu ne démb la woon bis pénc xam ngeen luy seen mu baax ñu ne ko déedéet sëriñ bi ne dara ju njëkk ji moo di sunu borom mii nu bind ku xam ci moom dara lu def lu muy tere ndax moo boole xudratu ak iraadatu te bu yëkkatee yaram ba kenn du ko tere dara ji ci topp moo di àdduna ji nu nekk te xalsat fee jóge ku xam ci moom dara doo ko jox sa dara ndax loo ko jox ñàkk nga ko dara ji ci topp moo di àllaaxiraa jéenu jëm te di fa sax ba faw ku xam ci moom dara doo fa dawal dara banaw ko ndax dara du fa doy wér na xudratu moo di kàttan iraadatu moo di nammel dawal moo di jiital wallahu alam am na koo xam ne da daan def bu toogee fi sëriñ Tuubaa xaada lahu llaahu maxtaara lahu di bindi fu suuf kun fayakun am bi sëriñ bi jàpp ci waggam wagg mooy mbagg am bi sëriñ bi jàpp ci waggam ne ko min xusni islaamil mar'i tarkuhu maa laa yaanihi bu mënuta ñàkk bind del bind alkazibu xaraamun wal xiibatu xaraam wan namimatu kadalika wér na min xusni islaamil mar'i loolu ab xadis la moo di bokk na ci liy rafetal lislaam nit ki bàyyi lépp lu ko amalul njariñ xadis bi bari na lu ko sëriñ bi daan wax ak xadis bi man kaana yuminu billahi wal yawmil aaxir falyaqul xayran aw liyasmut man seetlu naa ne ñaari xadis yi boole nañu daanaka léppi tasawuf yàlla na nu am ak dégg akuk topp alkazibu xaraamun ba wala xibatu xaraamun ba mu jeex loolu moo di fen araam na jëw araam na rambaaj ne ko noonu wallahu alam